mel ni jëmm ji di Ahmada budul woon ak Sëriñ Bamba fu ñu jëm ak tubaab bi Sëriñ Bamba yaa ñu sagal wat naa ko billahi tagg nga yàlla tagg nga yeneen rasuulu yeneen ci bi ñëw nga nekk xaadimu rasuulu topp nga tubaab bi lu ëpp juróom-ñaari at waaye bëggoon lu dul islam bi mat jërëjëfati Sëriñ Bamba jërëjëf sa yërmande wërsëgu alal nga ñii sëf jërëjëfati Sëriñ Bamba jërëjëf sa yërmande wërsëgu alal nga ñii sëf Xaadim Rasuul yow lañu yawmal qiyaama yaay rammu jàmme Xaadim Rasuul yow lañu yawmal qiyaama yaay rammu jàmme gindi nga nit ñi goreel nga jàmme musiba nga dinde yaay rammu jàmme dama bëgg way si Bamba lay way teg si di ko rey yaay rammu jàmme indil ñu Tuuba samp fa juma ngay dégg leeru Baab yaay rammu jàmme Sëñ Bamba yaay imaam saxal fi Islam jàngal ñu ihsaan Rasuul yaay rammu jàmme dama bëgg way si Bamba lay way teg si di ko rey